Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner ba pare بفيك يا الله waye jubu dana war asax yu dox ga te moy dem ga rek ilaha jëm ci mom xalaaman ci ka nga xamne fi misli nek na ci jënde la wa man ak nga xamne xala salasati am ya li nek na ci ñetti mil minhu tukke ci jumaa ja fa aqal top lu ko yes dafa def nak minhu tambali ci dekk mag ba ay fofu daamu wote dañu ko leral legi anam ko xamne yaangi ci dekk ba jumaa ji nek mom faaw ci lu jumaa gi war la dëkk ba bu réyee loolu mel ne Touba wala mel ne Dakar ko benn juma nekk fa it waaye yaa ngi ci dëkk moom yoo sori sori rek war ngaa julli si bu la julli si waree rek nga war a ñëw mu des nag bu fekkee dëkk ba nga nekk bokk te dëkku jumaa ja dañuy seet kon diggante jumaa ja fa nga nekk ndax mi ngi toll ci ñetti mil mbaalu ko yées wala déet ñetti mil mooy tolloog benn farsax waaye ñoom dañuy wax nag di ko farsaxin ci lu toll ne farsax bëgg yokkaale farsax ba dara kon nag bu fekkee mil daal jàpp nga ne ci benn tollooli bi daanaka kilomètre ak genn wàll la nde sax am na beneen tollooli boo xam ne ëppale na ko lool kilomètre ak genn wàll daa mel ni daal mën ngaa jàppee dëkk ba nga dëkk ak jumaa ja su tolloo ci juróomi kilomètre jëm juróom benn rek julli si war la su fekkee ëpp na ko nag julli si waru la man ngaa julli si nag am tuyaaba ca julli si ga tey tam wecc sa tisbaar waaye ndegam dëkk ba nga dëkk daal moom boo nattee digganteem ak jumaa ja ëpp na juróom benn kilomètre daal kon moom julli si jumaa waru la maanaam dañoo wutee ci ndax dangay seet sa diggante fu jumaa ji nekk wala dangay seet sa diggante catul dëkk ba xam nga dëkk bi léeg-léeg mu réeré ba nga xam ne boo seetloo digganteem ak jumaa ji ak catul dëkk ba dana mat 2 kilomètre mbaa yooyu kon xam nga wàññiwaale loolu nga bañ ko wàññiwaale bokkut wax ji gën a wóor moom mooy ci jumaa yi nañu tàmbalee wàññi rek buñ dee seet si digganteeg foofu ndax julli jumaa war na wala déet dañuy far seet rek jëmmi jumaa ji ci bopp ak fa nga dëkkee tabañ a seet catul dëkk bu fa mu yem ak fa nga dëkkee yooyu wax moo gën a wóor wala tajibu du war xalaa musaafirin ci aji tukki julli jumaa war ko doon sax fa mu bàyyi ko ak fa mu ñëw bu ci dox waay ñu tam tax mu war ko ne ba bàyyi ko ci dem Touba rek du tax julli jumaa war la foofu ca Touba te diggante fee foo xam ne matul doxu waay wala xala ahli minan di caagéenu ci ñoñ minan ba tey ña nga xam ne ñoo ñëw minan ci dëkkuñu fa xam nañ faa ñëw rek ngir aj si wala xumra si xam ne ay doxandéem lañ fa kon ba tey jumaa du leen war waaye ña fa dëkk moom jumaa dina leen war wala xalaa xam sin du caagéenu ci ab jaam jamonoy jaam ak gor amee jaam julli jumaa waru ko wala ba atum du caagéenu jigéen ba tey jigéen julli jumaa waru ko wala sabiyin du caagéenu gone ba tey mukallaf la julli jumaa war waaye gone julli jumaa waru ko wa in xadaraha neen teewe na ko xabdul ab jaam aw imraat wala jigéen wala yusalliha kon na ko julli tutee nag jaam ba bu amee ndigalul sang ba kon mën naa julli ji jigéen wala gone itam mën nañoo julli ji waaye jigéen ji moom day aajowoo teqale fekkee ne jigéen ju waxambaane la ndaw la ba noppi waaj boole ci nga xam ne dina yàq góor ñi dara daañu ko geesu kon moom du sañ a julli ji bu dee koo xam ne amul taar nag ba muy mag moo xam ne bu dee ndaw lu jigéen loo xam ne amul taar te waajur boole ci wala muy mag moo xam ne kenn du ko geesooti kooku ba mën naa julli ji nga seetlu ne bu ñu nee aji tukki moom julli jumaa waru ko day fekk yéene wu faa sax ñeenti fan waaye boo yéene sax ñeenti fan ca béréb ba julli jumaa ga dal lay war ba tey itam jigéen ak demam jàkka mbaa jumaa dañ koy teqale ñetti anam su fekkee ne màggat mu jigéen la moo xam ne kenn du ko jeesu moom mën naa julli ji bu dee waxambaane bu jigéen moo xam ne ci ëpp kenn du ko geesu ndax amul taar te waajut it kooku si nañ ko rek yem ci bu fekkee nag moom day waxambaane bu jigéen woo xam dafa am taar kooku nag day araam moom mu dem ba tax salaa bu day wax naa waxakunu xudóoriha alxurmatu
fi shaabati an-naa'imati wal karaahatu fi haqqi shaabati allati la tamilu ilayha an-nufuusu ghaaliban wal jawaazu fi haqqi al-mutajaalati kon fal aqsaamu salaasatun kon ñetti xaaj ñooñu la wa takun dana nekk an-nisaaw jigéen ñi xalfa sufuufi rijaali ci gannaaw sàppes góor ñi waaw bu demee ci jumaa ji dañuy sàkkal jigéen ñi fa ñu nekk ci gannaaw góor ñi wutal leen turé bi ñu nekk foofu ñu bañ a jaxasoo góor ñi wa tax mu teg ci wala taxaw ji lu génn ilayha jëm ci moom ashabatu ndaw lu jigéen maanaam jigéen joo xam ne waxambaane la doon naa ko tudd léegi bu fekkee ne ku am taar la rawante ne mu waaj boole ca kon moom day araam mu dem bu dee màggat mu jigéen moo xam nag moom kenn du ko geesoot nag kon dagan na mu dem ci jumaa ji wayun satu def na déglu lil imaam ñeel ilimaan ba fi xutbatihi ca xutbaam ba wa yastaqbiluhu te koy jublu annaasu nit ñi su ilimaan dee xutba des koo war a déglu kenn sañu ta wax kenn sañu ta aaye kenn wax mbaa di ko fettasu mbaa di ko sànni dara naa ko ay noppil mbaa dara loolu lépp ku ko def rek daal di bëgg a ñàkk tuyaabay ajjuma du tax nag sax nga war a baamu julli ga waaye da nga daal di bëgg a ñàkk tuyaabay ajjuma dañuy wax naa iza qulta li saaxibika wal imaamu yaxtubu yawmal jumuhati am sit faqad laxawta léegi mu ne itam nit ñi dañ koy jublu moom mi xutba am nañu wax ne ñi nga xam ne nekkuñ ci sàppis njëkk sa dañuy jublu jëmm ja ña nekk ci sàppis njëkk sa nag moom dañuy wëlbati seen kanam rek mu jubloo ko moom waaye duñu wëlbati seen jëmm daa am nañu wax ne ña nekk ci sàppis njëkk sa ak ñu ci gannaaw ñëpp a yem bu ilimaan dee xutba dañuy wëlbatiku jublu jëmmi ilimaan ja te loolu mi ngi cosaanoo ci wax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne urmuquuhu bi absaarikum wa asghu ilayhi bi aadaanikum li annahu ablahu fil ismaai dañu leen ko ja ne ko jàkk ak seeni bët dëngal ko seen nopp ndax mooy tax ngeen gën a dégg bu baax a baax daa mel ne daal ñu bari li sukkandikoo mooy bu ilimaan dee xutba dañu wëlbatiku jubloo jëmmam moo xam yaa nga ca sàppi su njëkk sa moo xam nekkoo ca sàppi su njëkk sa wal xus bi cangaay la laxaa ñeel jullit ajuma gi waajibul aji war la maanaam cangaayal ajuma sunna la soo xam ne su dëgër la suñu fonk la lool waaye moom nag boo sangoo da ngay daal dem fa saasa boo sangoo toogaat lu yàgg déngoo rek mbaa nga sangoo ba noppi nelaw mbaa nga lekk te fekk na nelaw ga mbaa lekk ga sa coobare la waaye loolu woo ci woon lool dal ngay ñàkk tuyaabay cangaay la maanaam bu bëggee amaat cangaayal sunna faaw da ngay sanguwaat door a dem boo sangoo daal dem nag moom doonte yàgg nga ci yoon wi itam du ci dara moom baax na wat tahjiru njolloorlu ga xasul aj rafet la walay su daalika waaye déet loolee fi awali nahaar yi muy nekk ci njëlbeenu bëccëg ba maanaam bëgg nañu nga teel dem ci jumaa ji waaye nag bu fekkee am nga liggéey te jàppewoo bisu ajuma ji bisu noppalu bëgg ñu nga xëy suba teel rek daal dem ci jumaa ji xaar man ngaa xëy ci sa liggéey rek nekk te ba sa diggante ñu noddu war a des waxtu nga daal di fexee dem de sax bu fekkee da ngaa jàpp ne liggéey bu ne war naa am bisu noppalu nga far jàppe ajuma sa bisu noppalu loola moom ajuma ji yëpp mën nga koo noppalu te mën ngaa teel dem jumaa ja ndax bari sa jaamu yàlla foofa ndax yàlla moo jagleel ajuma jullit ñi nasaraan nag moom dañoo féetewoo dibéer yow di féetale seen bopp bisub gaawu waaye jullit ñi moom bisu ajuma mooy seen bisub feet kon nag koo xam ne jàppe nga ko muy sa bisu noppalu mën ngaa teel dem jumaa ja waaye koo xam ne am nga ci liggéey nag la gën mooy nga dem ca liggéey ba nga xam ne sa digganteeg ñi noddu war naa des wenn waxtu ndax nee nañu ci la addis ba indee sa digganteeg ñu nodd bu desee wenn waxtu dañ koy xaaj juróomi xaaj ca kaw na nga teel demee nag ci juróomi xaaj ñooñu noonu la sa tuyaaba di gën a baree boo ko defee juróomi xaaj ku dem ca xaaj bu njëkk ba da nga am tuyaaba yi gëléem gu suur ku dem ca xaaj ñaareel ba am tuyaaba yi aw nag ku dem ci xaaj ñetteel ba am tuyaaba yi xaaf bu rëy mu ami béjjën ku dem ci xaaju ñeenteel ba am tuyaaba yi ak ganaar ku dem na ci xaaj ba ci mujj ci ba nga ko defee juróomi xaaj ba ci mujj ku dem ci xaaj mujj ba nag amee tuyaaba yi ak nen addis ba dane man ixtasala yawmal jumuhati summa raaha fi saaxati al ula fa ka annama qarraba badana wa man raaha fi saaxati al taaliyati
فكأنما قرب بقرة ومن راها في الساحة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا ومن راها في الساحة الرابعة فكأنما قرب دجاجة ومن راها في الساحة الخامسة فكأنما قرب بيضة فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر nga xam ne kon daal dangay xaar ba nga xamee ne sa diggante waxtu war a nodd rek des na waxtu woowu nga xaaj ko juróomi xaaj xam ne loo gën a teel a dem nag ci juróomi xaaj ñooñu rek lii la sa tuyaa bay toll ci ni ko addis bi teqalee nga xam ne kon daa tudd juróomi waxtu waaye jubluwut juróomi waxtu wenn waxtu woowu rek nga xam ne moo njëkk ñu noddu la bëgg ñu xaaj ko juróomi xaaj nag te xam ne noo gën a teel a demee rek sa tuyaa ba gën a baree noona wala yetta tayet mu gëttu laxaa ngir jumaa ji maanaam taamu nañ la xeeñoo xet gu neex wayel bés sana sol axsana siyaabi yi gën jaar rafet ay yéreem bëgg nañ ba tey nga sol sa yére yi gën a rafet waaye nag bu dee fii moom nee nañ ya gën a weex lañ jublu bu doon ci korité mbaa tabaski moom du gën a rafet rek waaye bu dee fii moom nee nañ gën gaa weex la ñuy gën a taamu doon daa màggatam bu gënee weex mooy gën ya nga xam ne moom dafa weexut wa xab li gën a sopp ilinaa jëm ci min Maalik añ yan tarifa moo di mu walbatiku wax da faraaxiha ci gannaaw noppeem nga li gën nag mooy nee nañu buñ sëlmalee rek nga daal di génn te bañ faa jekki di naafile waaye nee nañu nag buñ dee seet ci wàllu sunna rek moom saamu nañ nga naafile fa ñaari rakka mbaa ñeent wala boobu ba ñu gisee ba ci kër gi daal di naafila booy jàng téere Sëriñ Tuubaa bi tudd al jawharun nafis da nga fa gis mu wax ne gannaaw julli jumaa gi daal di sipp nga naafila bu fekkee ne ilimaan génnut waaye nag su ilimaan génnee mbaa waxtu génnam jotoon na xëy na dafa am yitte di fa waxtaan mbaa dara kon sibatuñu naafila am leen nag yonante bi daal moom su ma saa julli ba noppi day dem ba këram nag jullee fa ñaari rakka waaye itam nag la alxuraan wax ne fa isaa qudiyati salaatu fantashiru fil ard bu julli gi jeexee tasaaroo leen ci suuf si jubluwu ci rek ne daa war ngeen daal di war a génn tasaaroo ci suuf si déedéet moom ba mu ne wa isaa xalaltum fastaadoo maanaam bu ngeen yéegi koo ci aj mbaaxum rek dañ leen rëbb ji ak dara rek la ci jublu mooy lañ la aaye woon rek ci rëbb boo xasee yéegi ko ci aj gi mbaaxum rek gi am nga sañ-sañu dem rëbb ji fii tam ñu wane ne rek yonente bi ca bu njëkk dañ daan jiital julli gi door a xutba am yoon boo xam ne nag moom daa julli bay xutba mbooloo mi nag dégg ñuy tëggum ndënd wane ne njëgg ma ñëw na ñu doon saaro bàyyi ko moom rek mu taxaw yàlla ne leen nag bu leen ko defati da ngeen toog ba lépp noppi ngeen door a dem nag bu lépp noppi am ngeen sañ-sañu dem te saaro wuuti ci ngëneel li yàlla yi gannaaw bi nag lay tàmbali di njëkke xutba bi mujje julli ji waaye ba loolee xew moom booba dañ daan jiital julli ga mujje xutba ba wala tanafal naafila insha Allah soob na ko xablaxaa ci ak njëkkam maanaam boo mënee jiit si daal naafila kem la nga man balaa ñoo taxawal jumaa ji balaa limaana ñëw ba ñu xutbaa ko julli loolu lañ gën a taamu wala yafalu du def daalika loolee al imaamu ilimaan ba ilimaan bi ci boppam moom su ñëwee te fekk na waxtu wi jot na mbooloo mi teew na bi ñu taamu mu nekk mu jekki fay naafila yow mu daal jekki-jekki daal di yéeg mu mbër bi daal di xutba bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu bind sabone bi fiika ya Allah